Dimanche 1er février 2026 Arène Nationale Albourakh Events fas yéene indi le combat des guerriers Amanekh le lion de Rufisque mooy jàkkaarloo ak Talfa des Parcelles Assainies combat spécial bu nar a neex Fils de Balla war a jàkkaarloo ak Thiatou Yoff Zambala war ci daje ak Ndiaga Dolé Tyson 2 moo fay jàkkaarloo ak Tony Junior Ordinateur war a bëre ak Diaw 2 Mbeng Mboor di fa daje ak Big Diop Siteu bu anti moo fay jàkkaarloo ak Maguette Seck Ndiaga Thiam war a jëflante ak Général bu Fass John Kara mooy bëre gi ñagas Cikiri Thiacho war a daje ak Boucher numéro 2 ci wàllu sponsor Albourakh Events mi ngi ànd ak 1xBet Distingo Port autonome de Dakar Serico Delia Deflecha Jador ak dibiteri Uba journée boobu nag retransmission par pay-per-view lay doon ci seen affiche.com code bokk yi Albourakh Events numéro 1 de l'arène ñëwati na avec un retour tonitruant. maa ngi nuyu ñëpp di nuyu suma staff bi fi teew tey di la nuyu Modou Mbaye di nuyu le promoteur Mansour Ba di nuyu suma adversaire Bour Gueweul di nuyu aussi Fadam suñu mbokki tegkat yi woykat yi champion yi nekk fii Dangu maa ngi lay nuyu di nuyu waa fédération CNC di nuyu suma ancien Papa Thioune Elas bon di nuyu champion yi ma àndal tey Isine Doole maa ngi lay nuyu Bou maa ngi lay nuyu Sandrep maa ngi lay nuyu Ndiaye Tine ak suma président fan si club Elimane maa ngi lay nuyu bu ma la nuyoo jàllale nuyu bi Baye Fall xam nga ñoom Modou ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu quoi waaw ma bëggoon nag xam nga jàllale benn message suma xarit moo si moo Iron Bibi vraiment ngeen mayal ma ko loxo bu baax a baax a baax a baax jaajëf kii mën naa mu wax ci moom lu bëri day nit ku baax daje naa ak moom Côte d'Ivoire Togo bi mu mujjee daje ak moom dëkkam laa ko fekk ma fekk si ko ba village mooy nuyu waa boobu village yëpp vraiment muy nit koo xam ne nit ku gëm boppam la dëkkul ci ville bi ca village ba la dem def la mu fay def mu doon koo xam ne xam nga mën naa ne fierté Afrique la quoi wax dëgg yàlla muy suma xarit Zimo maa ngi lay siyaar ak toute la famille burkinabé voilà moo Zimo merci waaw bu loolu weesoo nag di nuyu suma adversaire Franc xam nga di nuyu mbokki bawol yëpp di nuyu tey xam nga Médina gi nga xam ne fi laa dalee ban tey école bi ñu nekk nii yaakaar naa suma carrière rek fi laa ko démarré kon tey bu ñu demee tey ba def fi face à face rek damay am kontaante bu rëy rëy waaw wax dëgg yàlla di remercier monde lamb di leen wax xam nga lamb nii la journaliste yi maa ngi leen di nuyu suma famille jabar xam nga di nuyu bawol yi yëpp quoi di leen woo di leen wax ne Tapha Tine am na combat nañu waaj ñëw defal waaj yi bagage Aimé François Gomis ñu ngi lay nuyu Franc asalaamaaleykum maa ngi nuyu assistance bi teew yëpp di nuyu suma adversaire tamit xam nga di santaat yàlla bu baax a baax di santaat yàlla bu baax a baax di santaat yàlla di sant Yeesu Christa ak Maman Marie di ñaanal Sénégal ñëpp jàmm aussi tamit ñu may ma pour ñu féliciter Lions yi ñi nga xam dañoo demoon xare ji dem jël drapeau bi yóbbu ko te drapeau bi daanuwul xam nga comme ñu leen di njukkeel di leen xam nga kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax di leen ñaanal yàlla na doon ay trophée yu bëree bëri vraiment kontaan nañ ci ñoom trop xam bu loolu weesoo ñuy nuyu tamit fédération bi xam nga président Bira Sène ñu koy féliciter mais aussi tamit ñu féliciter président Malick Ngom parce que moom chaque jour nit ki moom da ngay wax ku dee xabaamel muy noonu xam nga da ngay wax dëgg rek ndax président Malick Ngom mbër yëpp la yemale xam nga te nekkatu fii dañ koy remercier di ko jaajëfal baax a baax. jaajëf macha allah di nuyu tamit aussi Mansour Ba muy promoteur boo xam ne mu ngi dëkk Parcelles chaque jour du ma ko taay di ko wax ndax Mansour bu duggee ci làmb ñun waa Parcelles la ñun ay doomu Parcelles lañu ñun la jug pour jàppale ñu. te de benn doomu Parcelles defe naa bu jugee pour jàppale plusieurs personnes comme kooku dafa jar ñu jàppale ko taxawu ko ñun waa Parcelles bu ñu dof nañu ànd ak suñu xel te bu ñu dof
doo niil. maa la mën maa la pour doole. non boo taxawee du tout. soo taxee du ñu yàgg. maa la mën maa la doole maa la daq bëre. waaw bu bës ba dina leer. ok li ma Modou Mbaye kii daf ma Fadam dag ma laaj keroog ci moom may la du ma am jaay ma kerem wala jaay ma café doo ko dégg ndax lan képp ku koy def na gaaw maa ko mën maa ko bu doole. maa la mën wala maa déggoo la ma doole maa la daq bëre. te dafa ma taxaw nga yow incha allah waaw baax na ba bës ba. ok ba bës ba. Tapha Tine ak Franc tijji nañ hostilité yi de. aca Modou. tàmbali na de Franc du ma bàyyi muy lii de. kii nee na moo la mën moo la ëpp doole moo la dàq bëre. Franc doo niil doo daan. kii lu mu njagoonoo la moo neex rek waaye xam nga ne bu taxee naan moo ma bu doole moo ma dàq bëre du ma niil du ma daan xam nga ne day joxataan xelam rek. na jël lépp bu arbitre xam naa soufflé lu bara joonu toog fee moo tax muy wax noonu. xoolal na jël lépp bu arbitre soufflé. lépp laay jël. dama lay daan ba yëg sa kaw. aw ma ci yow soxla tànk loxo arbitre bi waajur. sëñ bi wuy ma arbitre am sifflet ñàkk sifflet laa si yemale man ngay bëreel boo taxee du yàgg loolu wax ju yàqu la loolu moom jarul soo taxee du yàgg de yow laay bëre. man boo taxee du yàgg de da ngaa jàpp ne Tapha Tine da lay arrière. maa ko mën maa ko bu doole da ngaa jàpp ne Tapha Tine da lay bu arrière bu fële la jëm ca garaawaayam maa ko waxoon te fa la jëm Franc Cefa ba jàkkaarloo Tapha Tine bi ak ni mu mel. nekk xale nekk xale du daan du niil. waaw ba bés ba Franc Tapha Tine mii nga gisoon nii. waaw ak dernier signature bi ñu jógee. Fadam changé na de changé na de changé na de. Modou Mbaye. gën na nga changé. gis Tapha Tine bu am Tapha changement Tine bu changé na garaaw, Tapha Tine garaaw, changé na laa la wax Fadam. et puis Fadam côté lépp côté lépp. waaw côté lépp. côté lépp. nga gis côté lépp. mii Tapha Tine nga dajaloon signature bi passé ak Tapha Tine bi du benn. lan nga ci jàngatee. mais avance Franc mënoo ko jël te doo entraîné mu Ndax dafa lan? bëgg ngay xalaatee sa moyen sama avance mënoo ko jël te doo entraîné Fadam dafa Franc sa adversaire dafa bëri ay combat yoo xamante ni dernièrement dañ koo critiqué ci tolluwaay. waaw. tey combat bi gisaguñu lu sumeeku de. mais lii mu indi dafa dalal xelu supporter am yi. waaw déggoo li ma la ma ne sama avance mënoo ko jël te doo entraîné Modou ndax lan dama bëgg nga bàyyi loolu xel ndax man ngay dajal mais Franc. bu gaawee maa mën bu yéexee maa mën moo tax Tapha Tine. gars yi Cefa Franc yi. waa bàyyi leen ñu yeggali bàyyi leen ñu yeggali. gars yi Tapha Cefa Tine. Cefa. buur xaaral Tapha Tine. Franc nee na bu gaawee moo mën bu yéexee gars yi jàpp leen si bu yéexee moo mën. xam nga Modou man waaw la ma la waxoon ci face à face bii du ma ci arrière virgule comprendre nga kii fa mu dekk laa la wax xam nañ mu bu baax ku gën ma la dugal waaye wii ma dafa leer li ngay wax da ngay sóob man fi ma dëkk maa ngi nii man la ñu indi ku gën aw ma ak population parcelle benn problème yow kan nga fi génn littéraire la amal problème ku gën ma la dugal kan ngay génn te ñi ma deloo bari na te moom dina dellu laa ilaaha illallaah ma xamul lu ma jaaxal. et Mamadi maa ngi lay nuyu yàgg sa banc bi yëpp voilà Franc. ku génn ma ne la dugal xam nañu ma ak ku mën a doon. par force. tu me connais très bien yéen a fi nekk di wax mais tu me connais la je suis Moustapha Amdi Moustapha Tine waaye jàpp leen. xam nga buur géwél yow buur dinaa la pelen man kere bi ñu jógee ci face à face bi waaw yow yaa dem taf kaña gu ñuul kaña gu weex nga dem taf comprendre nga yow yaa ma ne kaña kaña gu weex dañ koy dressé day xam lépp kaña guy mbag neex na orienté Franc kaña la. kaña guy mbag daal neex na orienté surtout kaña laaw non vraiment. oui ma leen rek laa fay tontu kaña laa wala du ma kaña laaj ko fi ñu fi jaaroon ba xam kaña man laa wala du tuddewuma la kaña kaña guy mbag kaña guy mbag kaña bëccëg neex na orienté surtout mais Modou Mbaye borom rax naan Tapha fay Tine kaña nee na Franc day yooru. Fadam oui ma da ngeen di dégloonte dañuy déglu ma nee na parcelle ku génn mooy la dugal je suis franc je suis né en 1993 xale bu ndaw no film no femme Tapha Tine maa la mën maa la pour doole bu dee loolu ngay bañ a dégg bu arbitre bi ma dugal daan la waaye léegi waaw baax na waaye li mu wax nii ba mu naqaree la muy jamais fekkee loolu la dégg bu arbitre bi ma duma la daan la loolu yëpp sama yoon newu ci baax na. na arbitre wàcce loxo bi loolu moo la am ci yow arbitre bu wàccee loxo bi nga daanu ak ay jooy yow Tapha Tine waaw nañ ci dem waxal lu la neex na Modou la ñëw. arbitre bi wàcc fii oui ma Franc yi. Tapha Tine ngay dajel Yow yaay kan? tout combat yi Yow nga yaay doon kan? dajel Yow non yaay- c'est yow pas yaay- les mêmes Tapha Tine yow pour se dire pour mu leer mënoo yor lu ñu jaaxal parce que yoneen yàlla Mamadou pour mu mënoo leer yor lu ñu jaaxal Tapha Tine saa boo ñëwee ñu fa nga Tapha dégg Tine fa nga dégg aw
am ak population bi benn problème. fii leader yi laa amoon problème ku gën mën na la dugal. waa léegi man maa ñëw. te xam nañ ma bu baax. man maa ñëw ne ma dugal nga xool. man maa ñëw ne ma dugal nga xool. doo ko defati. da ngay tourné. man maay tourné. da ngay tourné. man maay tourné. yow doo tourné xam na ngay def. da ngay jaar noonu jël taxi bi yóbbu Bawal. jam leen. xam nga taxi nga doon dawal ba nga fiy ñëw. da ngay jaar noonu yóbbu. macha allah fierté dawal taxi. waaw kay moo tax nga. fierté dawal taxi. moo tax nag bàyyi wàcc xel. guddi damay def kaalanaar toj dëkk bi. dinaa kan dugal ak taxi. dara waaw toj dëkk bi. Franky dinaa la utalaat taxi fii xoolal. Franc Cefa. dama lay utalaat taxi. taxi ban taxi man la loolu moom nebu ma ko kenn quoi. dama lay daan man sama taxi. sama permis transport en commun la ba léegi. dama faire di dawal oto ay camion ay taxi ay njaganjaaye tout quoi. oui ma dama katu taxi nga dama lay daan ba pare joxaat la taxi nga. exact nga dugal li ma jaaxal mu bëgg. li ma jaaxal daal Tafa la mu waxoon.